bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbilalamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki jullit yi lii ay kàddu yu tënku la ci mbir mi ñuy tuddee participer ci feet yi di feeti yéefari ak jullit bi di ci ndokkele wala ñu ko ci ndokkeel ana lan moo ci taxawaayu jullit bi mu nekk mbir moo xam ne tasaaroo na lool ci diggante jullit ñi ñu bari ci jullit ñi di feetow feet yi ak di ci ndokkeele ñii la ko waral mooy réer gu ñu réere seen diine ñii toppandoo gi ñuy toppandoo moo ko waral ñële leneen ak leneen ba tax na jullit bi war a xam li nga xam ne moom mooy àttee lislaam ci loolee ak taxawaayu jullit bi ci mbir moomee mu nekk mbir mu rëy di dëggal li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon la tattabi'unna sanana man kaana qablakum yéen dey di ngeen toppi ñi leen fi jiitu woon toppin wu yaatu woo xam ne fu ñu teg seen tànk ngeen teg ko fa ba nee na bu ñu duggoon sax ci paxu mbëtt ngeen dugg fa saxaaba yi laaj ko ñooñee ñan la xanaa yahudi la ak nasaraani mu ne budul ñoom ñan la maanaam ñoom rekk la di ngeen leen toppi di ngeen leen toppandoo ci lu ne loolee di dëggu saa su ne di dëggal li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu bare tey ci jullit ñi ci fan yi ñu toll nga gis ñuy partager li nga xam ne moom mooy ndokkeelante ci feet yi waliyaadu billah ak ci at mu bees mii ñuy dugg waliyaadu billah mbir mu màgg mii nga xam ne la ko tax a jóg mooy feetu ñi nga xam ne ñooy nasaraan siy woote ne yàlla subhanahu wa ta'ala dafa am doom te ci fan yii lañuy feete doom joojee di doomu yàlla subhanahu wa ta'ala waliyaadu billah wax ju màgg joojee ju rëy joojee nga xam ne bañ ko waxee yàlla subhanahu wa ta'ala dafa wax ci alquran ne nes tuut rek asamaan yi di xotteeku nes tuut rek suuf si di xar montagne yi di daanu an daaw lirrahmani walada ngir kaddu gu mag googee ñu wax ne yàlla subhanahu wa ta'ala dafa am doom wax joojee ñu koy wax di ko feetu saa su ne bu at mu dellisee ñuy feddali loolee waliyaadu billah yow jullit bi ana lan moo war a nekk sa taxawaay ci mbir mu màgg moomee ba tax na kon dinañ ci tënk rek doyloo benn aaya téere borom bi subhanahu wa ta'ala di alquran ak xadiis yu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak waxi sunu boroom xam-xam yu mag yi di boroom xam-xam yi lislaam yi ñi doy loo ci ñaari wax kon la sa jiitu boroom bi subhanahu wa ta'ala dafa waxoon ci alquran mu ne walladina la yashhaduuna az-zuur wa ida marru bil-lagwi marru kirama ci suratul furqaan boroom xam-xam yi tafsiir yi ku ci mel ni Daxaak ak ñu bari ci mufassiriin yi ne az-zuur ash-shirk yàlla subhanahu wa ta'ala bi muy tagg jaami yàllaam yu baax yi di ibaadu rahmaan lim seeni jikko ak seeni melokaan bokk na ci seeni melokaan yàlla ne laa yashhaduuna az-zuura walladina laa yashhaduuna az-zuura ad-Daxaak nee na mooy bokkaale fuñ koy defee ñoom duñ ko fekke duñ fa teew wa qaala Mujaahid yaani a'yaad al-mushrikiin al imaam Mujaahid ibn Jabr di boroom xam-xamu tafsir bu mag jàngee ci saxaaba yi jàngee ci Ibn Abbas mu ne duñu fekke fu ñuy feetoo ñoom bokkaalekat yi ñoom yéefar yi seeni feet ya ñuy feetu di feeti bokkaale ñoom day duñ ko fekke kadhalika qaala Qataada
laa yusaaciduuna ahla albaatili ala baatilihim. al imaamu Qataada ibnu Dicaama as-Sadusi mu ne duñu dimbali waa neen bu ñu nekkee ci seen neen ya, moo xam bokkaale la wala leneen la, duñ leen ci jàppale, duñ ci participer di leen ci dimbali ci seen neen yooyu ñu nekk. kadalika qaala Muhammad ibn al-Hanafiya mu ne laa yashhaduuna al-lahwa wal-ghinaa, mu ne duñu fekke fu ñuy caaxaane ak di fa fooyee ay musique ak yu demee noone, ñoom day duñ ko fekke di jaamu yàlla yu baax yi yàlla subhanahu wa ta'ala tudd foofee di ibaadu rahmaan. kon loolee la boroom xam-xam yi wala lenn ci boroom xam yi wax ci aaya boobee. xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di règle bu mag jullit bi war ko bàyyi xel saa su ne ci mboolem ay jëfam, moo xam ci ay jikkoom la wala ay jaamu yàllaam la wala mbooleem ay jëfam, war a bàyyi xel règle bu mag boobee bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ci xadiis bu wér: man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. képp ku nirulu aw nit na xam ne ci ñoom la bokk. képp ku nirulu aku nit na xam ne ci ñoom la bokk. waliyaadu billah. loolu tax al imaam Abdul Aziz ibn Baaz rahimahullahu taala laajoon nañ ko ci masala mii nii ne ko ñenn ñi ci jullit ñi day dañuy participer ci li nga xam ne mooy feetu nasaraan si, ana lan ngay dénk jullit ñi? mu ne du dagan ci ab jullit, moo xam góor la wala jigéen, muy participer ci feetu nasaraan si wala yahudi wala sax mbooleem yéefar yi ci seeni feet. bal li ko war nee na mooy wattu loolu, bàyyi ko, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. képp ku niru aw nit ci ñoom la bokk, ñoom ñoo yam. mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo wattuloo di leen niru ñoom yéefar yi ak di jikkoo seeni jikko. kon li war nee na ki gëm yàlla, moo xam góor la wala jigéen la, mu sori loolu, wattu ko. du daga nit, mu ne du daga nit di leen ci dimbali, di leen dimbali ci seen feet yooyee, mu ne moo xam ndimbal gu mënti doon, ndax ay feet la yoo xam ne dafa juuyoog diine. dañ koo lal, ay feet la yu ñu lal ci kaw lu juuyoog diine. mu ne kon du dagan ñu ci participer wala di ci dimbalante, ndax it yàlla subhanahu wa ta'ala dafa waxoon ni wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan wattaqullaha inna allaha shadidul iqab. na ngeen di dimbalante ci kaw mbaax ak ragal yàlla subhanahu wa ta'ala, te bu leen dimbalante mukk ci kaw bàkkaar ak jalgati tooñ. na ngeen ragal yàlla te xam ne yàlla subhanahu wa ta'ala ku tar mbugal la. kon li nga xam ne mu ne participer ak yéefar yi ci seeni feet dafa bokk ci dimbalante ak ñoom ci li nga xam ne mooy al ithm ak al udwan di bàkkaar ak jalgati. loolee di nga ko fekk ci majmuu fatawa Cheikh Abdul Aziz ibn Baaz rahimahullahu ta'ala ci juróom-benneelu téere ba ci xatum 400 ak juróom. kadhalika ki di al-allaama ibnu Uthaymin rahimahullahu ta'ala laajoon nañ ko laaj bu xaw a jege laaj bii nii, lii la sa tontu woon. mu ne di ndokkeel yéefar yi ci feet bi ñuy tuddee Christmas wala yeneeni feet ci feeti yéefar yi, mu ne xaraamun bil ittifaaq, lu araam la ci li boroom xam-xam yépp dëppoo, kenn wuutewu ci boroom xam-xam yi. mu ne looloo tax al imaam ibn al qayyim rahimahullahu ta'ala tuxal na ci téereem boobee di ahkaamu ahli dhimma, mu ne wa amma tahni'a, mu ne di ndokkeel ci li nga xam ne mooy màndargay kéefër, lépp luy màndarga di wane ak kéefër, lu xaraam la ci li boroom xam-xam yépp dëppoo. comme mu ne di leen ndokkeel ci seeni feet wala ci seeni woor ñoom yéefari, di leen wax iidun mubaarak alayk,
di leen ndokkeel ci seeni feet ak seeni jaamu yàlla yi wuuteeg li yàlla subhanahu wa taala digle mu ne mi ngi mel ni rek nga fekk kuy sujudal ab croix nga koy ndokkeel ci loolee waliyaadu billah te feet yi ñu nekk tey di ko feete di feete doomu yàlla waliyaadu billah moog loolu ñoom ñoo yam ndax dañuy woote woo loo xam ne lu rëy la ci sunu diine bal lu rëy la loo xam ne yàlla subhanahu wa taala daf koo réel muy ashirk di wutal yàlla subhanahu wa taala doom yow jullit bi nga leen di ndokkeel ci loolee waliyaadu billah al imam ibn al qayyim rahimahullah dem na ci waxam ji bane sax nga gis kuy naan sàngara wala muy njaaloo nga koy ndokkeel ci sàngara soosee muy naan wala nga koy ndokkeel ci njaaloo boobu muy def mel ni yow danga see d'accord ak danga koo bëgg loolu sax moo gën a woyof ngay ndokkeel ñoom chrétiens yi ñoom yéefar yi di nasaraan ci feet yi nii ndax feet yi ñu ngi ko lal ci kaw shirk maanaam bokkaale yàlla subhanahu wa taala ak wutal ko doom te loolu moom moo gën a rëy fuuf naan sàngara ak njaaloo ba tax na mu ne nga gis kuy njaaloo nga koy ndokkeel ci njaaloo nga muy njaaloo wala muy naan sàngara nga koy ndokkeel ci sàngara sa muy naan moo gën a woyof ngay ndokkeel yéefar yi ci feet yi nii ñuy feetoo waliyaadu billah dañuy tënk fatwa bi boo delloo ci majmuu fatawa cheikh ibn uthaymin rahimahullahu taala kadhalika ci ñetteelu téere ba xëtum 4 yaatal nga sa ba tax na kon ci ak tënk mbokk jullit yi li ñuy dénk sunu bopp di ko dénk mboolem jullit ñi mooy ñu xam seen diine xam li nga xam ne moo leen war xam li leen jomb ak xam li nga xam ne mooy diine lislaam nekk ci ni ko yàlla subhanahu wa taala bëggee waaye wattu lépp luy safaanoo ak ndigalu borom bi subhanahu wa taala ak ndigalu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam donte ne nekk na lu yaatoo tey boo duggee ci biir jullit ñi ci fan yi ñu toll ci seeni jëflante ñenn ñi seen kër ya boo fa duggee nga gis lépp loo xam ne mi ngi jëm ci feet yooyee ñii ci seen bureau ya waliyaadu billah ñii ci li ñu tuddee social media di ci média yeeg jokkalante beeg lépp mu say feeñ di ndokkalante ci mbir bu màgg mi waliyaadu billah ñu war ko wattu war ko sori yal nañu yàlla subhanahu wa taala jéggal yal na yàlla subhanahu wa taala déggloo julli ñi seen diine te ngoyloo leen ci musal leen ci lépp loo xam ne mooy ak meram ak sànjam wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in